أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بك جلدي بك طالبي وقت ما أنريستري وجوبي لتخ ما أنريستريكو موي أم xol bu fess waye xol bu sedd limi fess fess nga xamne dafa fesson del aku nakar fessalat nañu ko del ak mbekté bi serigne bassirum serigne abdul khadir waxe kaddu yi nga xamne kuko deg da nga xamne ki ni rek la mëna mel aw yu rek moko wër ci wét yépp ndax nit ki moom li mu lay gëné du doon lu muy wax dala koy won nga di ko gis nguur si nga xam ne soo ko dégloo da nga xam ne ku ñuy liggéey loola mel na ne ñu bari kattan te doon ay saytaane ñoo koy liggéeyloo ci di ko songloo ku ñu yaakaar ci yiw ci yow ak mbaax ak giiw ñu sol ko ngir mu jog song ko muy song gi nga xam ne song na ko Serigne Bassirum Serigne Abdul Qadir ba mën a am fitu tudd turam waaye bi loolu lépp jàllee ba mu naqari ku bëgg lu baax ku ne mu naqari la ba kenn ku ne di ko di feeñale saw naqar nu ne ñii génn nañu ci mbedd futtiku tem jar ko ñii wax nañu ci rajo ak donte mënuñu futtiku ci biti ñun ñëpp amu naqar waaye dafa mel ne Serigne Bassirou ci boppam moom yëgul sax ne am na ku jóg wax jëmee ci moom wax ju kenn mënta dégg jëfandikoo na nelaw maamam ci digg mag ab noon bu baax a baax a baax a baax kii bu la waxee ne Cheikhul Khady may maamam doo ci am looy werante ndax yi mu wax ku ko déglu da nga xam ne kii lu dul aw yu lu dul mbaax newul ci moom bi ci dëkk mooy jàpp ne ne am noonu amut umpule nit kee am Serigne Touba koo xam xam ne noonu la meloon
tubab yi nga xamne sax dañu songo won ak mom nono gamu len wonon moy ñak gi nga xamne ñak nañ ko gëm yalla ñak ko ko wétal ñak top ak ñak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam motax mu jappé won len non waye jëm nit doon gi ñu doon ay doomi adama teurul ak nonom fofa ca ñom te lolu wax nako lahu tadarratu fiikum mubghiban lakum ma lam tatubu lahu wallahu qad shahida yeen yefeur yi ma ngi seen biir di toroxlul yalla sama borom di len feñalal bañ guma len bañ li feek tuubalu len yalla lu feek nangul len ko kon dañu dal di gis ne mbagnel gi te wul won ci kaw lutul ñaka nangul yalla motax momit mu bañu len waye bëgg yalla gi bu amul bam xam ba mu wër ko ne bëgg yalla gi amna bëgg yonent bi alayhi salatu wassalam amna mom dootu len jappé am non te lolu mom ci la ñu teunk ñun ñu ko yaakaar ñun ñep ci la ñu teunk moy wala tu'adu man ra'aytum fahu yukhriju la ilaha illa allah yeen sama ngebo dal lima len di denk moy ku ngeen gis dum ñam di genné la ilaha illa allah bu len ko jappé ab non ben non lañu señ touba japplo moy shaytané mi nga xamné yalla néna nañ ko jappé ab non inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa kon señ touba ben non bobu lañu japplo motax cheikh mahamoudou bassir mi tay kaddu ñu gatt yi dana dello ci képp ko xamné aji añaan jogoon na ngir songu la ngir añaané la wala aji bañ deugmal la ngir bañ la so deglo kaddu mi te deglo ko xol bu le nit añaané dana woy toy ci yow ci nga xamné añaané ga muñ ta tax mu fang mukk li nga xamné sunu borom namu nako ci yow bu le nit bañé itam bañal ga du mana fang mukk ci adina li nga xamne sunu borom dogal nako ci yow ndax mbir mu mu man di doon seigne touba neena ci dog ci loxo yalla la nek dogal bu mu man di doon sunu borom makoy wéel neena loolu doora am bi yadihi jalla maqadirul umur wa anhu yajri wahdahu la an amir wa bi qada'i llahi jalla yasduru kullu mayadin fa huwa almuqtadir neena sunu borom lepp lu am da koy xam mom yalla nam loola am mu dogal ko mu am kon cheikh mohammed al bashir ibn cheikh abdul qadir ayyadahu allah wa hafadahu wa ra'a kaddom gu gatt gi kaddu gu ku ne wara jël tek ko ci sa kanam di ci jang sa diggal nit ku mëna doon di ci jang sa diggal nit ku mëna doon ndax jamburu bi yalla bo xamne jox na ne sax musula gis deg la rek deg sax fokk na ne amul jotu deg la jëlale na mu dila gis te jamboram nga mëna wul betuku mané yëkëti ay kaddu jëmë ko ci mom te mu wër la ne dafa jabot mu melni yegut na wax nga jëmë ci mom yegaluko yaramam nakariwuko lolou bokk yi joftu na ne kenn ku nek war nga ko jël teye ko def ko war way wo meuna war ngir xam ni ngay doxale sa adina sa digeunte kum meuna don sa digeunte ak kum meuna don ab lan dafa dis war dafa wax ku bot buki xaj bawla am yan bo xamne dañ la ko yan nga fas ko yene yan nga am yene yan ko am pass passou liggey ca lolou pak bu ne dañu ko teurel ci sa kanam
waye sun borom mi yane ay yaram nak mom dana nat nit ki te duko nat ci at ci dogu ak pass pass ak xel mu rafet la koy nat ba yekati ab yan tek ko ca kaw koka waye nak ndeke da ko koy lal tayale xolum nun ki ku deug kaddo mi ni cheikh mohammed al bashir da nga xamne am mun ka deug ni am mun ka bo xamne lu ñew rek taxaw na pour assumer ko te ndiko yobbu ci mu diko assumer moy responsabilité yu reuy yi nga xamne mom lañu tek ci kaw te nak dañ borom xam xam ni dañu wax ne ki am katanu fayu ba nopi balé koko way waji khayrul afwi ma kana 'inda al maqdira ngam jindeegal moy ndeegal go xamne am nga katanu mana fayu te fayu waye ndok alhamdulillah rabbil alamin mamam demum mamam ja nga xamne dañ ko songon ci kaw ton ko bamu waxal ko bopam bindal bopam ne togn na ma ñu ne ko ñu la togn mu ne ni ma genné samay kër ci luddul deug wala mani man akhrajuni min duyur bi ghayri haqqin waye ma ngi ñaan sun borom rubbani ma'al khuyur buñ ko togné def ko yeng koy def mu mun ko mun gu rafet fasbir sabran jamila mu def mun gu rafet ci digënté mak toña nga yoy ñu ko togn liggeeyal yalla boromam ni diko togn guddi diko togn beccëk diko togn minit diko togn waxtu mu yanu metti ci togn yoy diko muñ ngir jëm boromam bi mu démé ba am katanu mëna fayu daf na jéggal ni ngir yalla asawtu li wacce llahi ma safi kalkali jéggalena ngir jëm suñu borom jéggalé ma jéggalé go xamné nak dafa am fenn fuma ko tek dama meuna jéggal rek jéggalé ta yalla tax anil wara sax la wax afawtu afwan hababa qulubuhum kulli fala tasabbuba nit ñepp la jéggal kon nak cheikh mohammed al bashir yu serigne abdul khadir su yëkëté kaddu yu rafété ni wax ju rafété ni li day doy na preuve day na firme ci ne suñu borom dala la natal dalay nattu diko cheikh mohammed al muntaha di wax yalla bala la natal dalay nattu bu woor waye suñu borom nak moy aji fek gi nga xamne mom dara mënu ko beut yaakar na ne ñi nga xamne ñu ngi jop di wax lu ñaaw jëme ko ci ay kilifa yo xamne sokko ko ak ñom de man de lima gëm shakhsiyan dima gëm personnellement moy koku muy nit ko xamne dafa and ak sagom fekk personne buñu tek mu jël ko nana ndo ko ben yoon ay réaction lay xaar personne bi mom nanes na ko ba nopi limi xaar moy dir bu gatt mu indi ay manifestation bopam kon nak alhamdulillah rabbil alamin bi nga xamé né am na ñu dal lu bu ñu wax tal yi leen sun tuba solal kenn ku ko mëna gakkal ci kaw suuf yalla bindu ko kenn ku ko mëna gakkal ci kaw suuf yalla bindu ko cheikh mohammed bashir alhamdulillah rabbil alamin yoon wa ngok yalla na la sama mom matal bopum ben pak baña dox sa digge li ng koy liggeyal te nak wax deug yalla nit ñi ñoom nañ wax li ñu bëgg wax waye yow nga xam ki ng ko xeqal xam na mom amu kumpa ci kenn ku koy liggeyal te ku ko jëfal dana fay dana la fay waqul a'malu fa sayyarallahu a'malakum wa rasuluhu alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin bi nga xamé né déglu nañ sa réaction déglu say kaddu té man dé gëmé na né mën ta doon kaddu yu dul yi ndok ndax amna barab bu so fa soxiko la nga fa nampé rek ngay takantiko kon li da na nu may mën njabot gi nak nu jangé ci li
jëm ko fatte fatte.